xawma ban ministre moo liggéey jamono jii nii mais Cheikh Tidiane Dièye mi bokku ci ma ngay xool askan wi lan soxla ma ngay xool dëkk yi lan soxla ci wàllum ndox min ko dénk ak affaire yooyu noonu ma ngi koy gëstu bu baax a baax tey ci suba wala tey ci ngoon gi sax laa mën a wax lu matul 4 heures de temps ba fii may waxee génn nii dafa am benn vidéo bu doon circulé waa ji publier ne dafa am mbaam yoo xam ne nii aw mar moo leen di rey jamono ji moo vidéo bi moo nekk moom ngeen di gis noonu mooy daw nii ci suuf yaa ngi dégg mbaam yi moo leen di rey lu ab dëkk nag bu demee ba aw mar di rey ay mbaam xamal ne foofu problème mu ndox am na fa dëgg ba tax na Cheikh Tidiane yi dafa def gis publication boobu taf la posté ci compte Facebook am laajte ne kan moo xam dëkk boobu fan la nekk vidéo bi nii fan la bàyyeekoo ci ban dëkk la bàyyeekoo ak kan moo ko xam ak adresse ba fan la ak ku fa dëkk koo xamante ne xam nañ ko ñu mën a xamal Sénégal dafa yaatu kenn mënuñoo matal fépp dëkk yëpp mënoo koo xam yow ministre beeg président beeg ñëpp a ci bokk yam mais gars yi taf wax nañ ko tur dëkk ba wax nañ ko fan la dëkk ba nekk ba jamono jii nii gis na dëkk ba trouvé na fan la dëkk ba nekk am na ñum xam ñoo xamante ni xam nañ dëkk ba mën nañoo régler problème yooyu noonu ba jamono jii nii ñuy wax ak yow nii nee na lu yàggul dara dana régler problème mu dëkk boobu noonu ñu ngi lay santaat bu baax a baax Cheikh Tidiane yi di sant ki nga xamante ni moo la fal nga nekk ministre boo xamante ni yaay saytu wàllum ndox meeg wàllum inondation beeg yooyu noonu ñu ngi lay santaat bu baax a baax di la gërëm ci liggéey bi te lii commencement la rek incha allah lépp day baax bu soobee yàlla Sénégal barki alxuraan karim lépp ay baax bu soobee yàlla